Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi allazi xalaqa min al-maa'i basaran fa ja'alahu nasaban wa sihran. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil xalqi nasaban wa a'zamihim zikran. Wa ala aalihi wa saxaabatihi allaziina zaharu iimaanahum fi samani siddati jahran. Wa radiya an abdihi wa xadiimihi allazi lam yaxsha ahadan illa rabbah. Wa lam yansa wa lam yaxshi rabbahu sirran wala jahran. Kama qaala radiyallahu anhu. taqulu lam ashhu walam ansa walam taxsi ila ilahi taala billaman. ixwatul iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci sayyidul awwalin wa sayyidul axirin sayyiduna muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. sant Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul, ñaan sunu borom mu yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii nga xam ne moo nekk tey jotaayu Serigne Touba, ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko mottali ay mébétam. noo ngi koy ñaanal Serigne Amdi Moodu Mbend mi nga xam ne moo nekk jotaayu Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiin, di ñaan sunu borom yàggal ko bu baax te defal ko ak wér. naka noonu itam la ñu yëkkatee ay nuyoo yu ànd ak siyaar ak ñaan. di ko jaarale ci kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi te mooy sëriñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Abdoulaye. noo ngi ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, di jël ab nuyoo ak siyaar di ko jaarale ci moom mu jàllaleen nu ko ci waajuram bu baax bi sëñ Mor Talla ak njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp. di leen ndokkeel bu baax mbooleem kilifa yi fi nekk yépp. maa ngi yëkkati ay nuyoo yu tedd yu ànd ak siyaar ak ñaan di ko jëmale ci jëmm ju ne ak kenn ku nekk fa nga nekk. maa ngi nuyu bu baax sëriñ Modou Mamoun Amar mi nga xam ne nekk na ci jataay bi di sunu sëriñ ci lii di sunu waajur. noo ngi siyaari kilifa yi fi nekk yépp itam di ndokkeel jullit ñépp nag ci guddi gu tedd gi nga xam ne ci la ñu daje. su ngeen dégloo nag ni ma ubbee tuuti ci bi may tàmbali, xam ne li ma bëgg a tënk ci ay minute lu gàtt la, waaye dama cee bëgg a indi tuuti ci cosaan ak bokk. ndax sallallahu taala alayhi wa sallama dafa wax ne taallamu anzabakum ma tasiluuna bi arhamakum. xam lu leen seenu bokk ba man koo dox man koo rafetal man koo jokk ni ko sun boroom diglee. ndax ak bokk sun borom dafa digle ne nanu ko ci wattu bu baax a baax. moo tax tey li nu bëgg a jukki ci minute yi mu gudd mu gàtt nu jël ko ci ak bokk. moo tax tey soxna Sanaba Gaye laa tànnoon ngir waxtaan tuuti ci doomam yi Ali Sanaba ak Mbërgu Sanaba ak Njaga Sanaba ak Njaay Sanaba ak Bintu Sanaba. ñooñu laa tànnoon. boo jëlee Ali Sanaba moo jur yàlla loo mu jur aminta yàlla mu jur saaxe war Fatma mu jur xëri maam Diop mu jur aminta loo xëri maam mu jur Cheikh Mouhamadoul Moustapha awwalul xalifatu Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamadoul Amin mi nga xam ne mooy borom guy mbind. nga ñëw ci Njaga Sanaba moo jur Maxtaar Njaga mu jur Masamba Soxna Caam mu jur Madun Awa Diop mu jur Cheikhul Wuqur Sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne moo jàngal njabootu Serigne Touba gi alquran. nga xam ne gis nañ ci ay leetar yoo xam ne Serigne bi da ko wooyee ayyuhal muridu sadiq Abdourahman Lo alfaani fiyaka fanaa'i fillaahi. naka noonu bu nu jëlee ki ñuy wax Njaay Sanaba moo jur Aram Lo mu jur Fatma Diop mu jur maam Fawade Wele mu jur Seydil Hadji Malick Sy ci Tiwaawoon. bu ñu jëlee Bintu Sanaba moo jur Koura Touré mu jur Fatma Njaga Koura Njaay mu jur Maram Xaat
mu jur Lawbe Touré mu jur maam Absa Lawbe mu jur soxna Faati Isa Diop mi ndey Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti yi moom mi nga xam ne sëriñ bi wax na ne lam yu faarix nii fii chixari wala fii kibari borom juróom-ñetti fukki at yu manqué ñeenti weer yoo xam ne ñaari yoon la mës a tiim te bi amee ndox da koo fay ñu jël aram bu ko defee ñu jël aram gay moo jur Kumba Jaañ mu jur maam Njaay Balla mu jur maam Njaay soxna Balla mu jur maam soxna Seynabu Njaay mi nga xam ne mooy borom guddi gii nu bëgg a waxtaan soxna Seynabu Njaay soo ko waxtaanee ci ñetti doomam yi mu fi bàyyi te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak maam Saliou Fall am nañu nag ab jigéen boo xam ne ñoo moom a bokk benn ndey soxna Seynabu Njaay ko jur ñu koy wax soxna Astu Jóob baayam ma nga dëkk ca njóobeenu beleel ga nekk ci wetu Kokki soxna Astu Jóob moomu moom lañ joxoon sëñ Darou Assane Ndiaye mu am ci moom njaboot gi mu ci am danañ ci ñëw bu nu ko waxtu wi mayee waaye sëñ Darou Assane ni mu bokkee soxna Seynabu Njaay bi ci wet googu rek denc doomam rek waaye fekk na sëriñ Njaay Fatma Jaara ak sëñ ma mi nga xam ne moo jur sëñ Maamoor Njaay mi jur sëñ Darou Assane bokk ak soxna Seynabu Njaay kon soxna Seynabu Njaay dafa ñëw ci njare ñaari wàllam yépp sëñ Darou Assane itam waajuram bu jigéen di soxna Aminta Kan soo toppee nasab bi lépp duñu ko may ñu andi ko fii waaye da nga dem bam dajeeg soxna Anta Sëli Kan mi nga xam ne mooy wayjuru Maam Moor Anta Sëli mii wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndaka noonu itam soxna Aminta Kan mii wayjuru mi nga xam ne mooy maam yi sëñ Darou Assane soo toppee nasabam dana dellu ci soxna Fatimatu Saar mi nga xam ne moom soxna Aminta Kan mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Darou Assane soxna Fatimatu Saar ko jur soxna Fatimatu Saar moomu soo ko toppee day delluwaat ci Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye kon wàllu googu laay jël ci wàllu njare gi wàllu njaayeen gi bu ko defee ñu ñëw ci wetu paaleen gi jërëjëf kon bu ñu ñëwee ci wetu paaleen gi dama ciy tënk rek jël demeel ma di Sët Fall mi nga xam ne moo jur Baraan Njabe ak Yoro Njabe Baraan Njabe Fall ak Yoro Njabe Fall nga xam ne Baraan ak Yoro Baraan dañoo wax ne moom naka jekk bi mu jógee rek la tàmbulee sàkku alxuraan sàkku diine jàng alxuraan ak diine Yoro nag moom moo uti woon nguur kon ñu xam ne paaleen ñaari wet la genn gi doomi soxna lañu genn gi nag ñu kooka moom moo doon sàkku nguur kon muy Yoro ak Baraan kon Baraan wax nañu ne bi mu sàkkoo alxuraan ba am ko jàng xam-xam ba bari xam-xam lool la sanc fi ñuy wax paaleen dégg wax nañ ne foofu bind na fa fanweeri kaamil moom Yoro bi mu ñëwee fi ñuy wax Njabe Faal sanc fa am na garabu sànqaay bu ñu wax ne moo fa nekkoon foofa la nekk di fa jaamu yàlla di fa jàngale ba yàlla dogal bi muy samp kër mu dem njare jël fa soxna suñuy wax Saar Njaay am ca Amar Faal Saar Njaay Amar Faal Saar Njaay dem kër nijaayam jël fa soxna Roqayatu Faal loolu sooy jàng xasida Tawfatul Mutadarrihin sëriñ bi mi ngi def benn tawasul boo xam ne ci njabootug Yonent bi saa sallam ñu jigéen ña la ko def waaye soo ko xoolee bayit wi dafa làmboo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine muy ñaari waajuram yi te benn bayit rek la muy wabir Roqayata wa Saynaba gis nga foofu ni mu lëkkaloo mel ne Cheikh Ibra maamam dafa tudd Roqaya borom guddi gi di ndeyam tudd Saynaba wabir Roqayata wa Saynaba fi nii
atarda wala ijaaba kulla samani sun borom ci darajey sayyidatuna Ruqayya ak Zeynab fegal nu ak dàq maanaam sun borom génne la ci yërmandeem atarda mu dàq la ak kiira yi fegal nu ko tarda wal xijaaba kulla samani kon soxna Roqeetu Njaay moomu ca la am Ahmadu Roqeya mi nga xam ne borom penc mii di sëñ Modou Ablaye raw doom ba yàlla dogal na gis ngeen ni mu ko liggéeyaati te sëñ Cheikh Ibra dafa bari yu mu bokkule ak Sëriñ Touba ba ci at yi nu dund at yi juróom-ñaar fukk ak juróom la Cheikh Bamba dem ci wam Chachine Cheikh Ibra dem ci tam Chachine moo ñi fi des ku ñuy dese yéenu murid naka pexe kon ñoo bokk lu ñu dund waaye boo xoolee it ba tey gis nga sorente yi nga xam ne distance yi nga xam ne moom la seen barab bi waajur yi sorente kële ma nga tëdd ca deqale sëriñ baa ngi Tuubaa Cheikh Ibra gis nga mi ngi fii waaye gis nga waajuram wa fa mu tëdd ca njare nga xool sëriñ bi waxoon na ca saadatu tulaab ne naxwa abi rawdatuhu munawwara waaye wa naawa ummi xaaluha mustaira gis nga day misaal waaye Sëriñ Tuubaa waxam kenn xamul lu mu doon mu ne xabru sama waajur wa lu nu leeral la gannaaw tudd na xabru waajuram tudd leer ku fa sàkku leer man ko faa am mu ne waaye mbirum sama ndey nag lu siiw la wa nahwa ummi aaluha mustaira xam ngeen ni soxna Jaara li mu am jenn jigéen amu ko loolu nag ki ko ci ñaareel mooy maam Seynabou Njaay guddi gii mu am ñu di ko dajeel di ko ko defal te sëtam bu tedd ba sëñ Modou Ablaye taxawaloon ko yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak ngërëm bàyyee liggéey bi doomam ju tedd gi di sëriñ Cheikh Bintou Fall ñuy ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax mottali ay mébétam kon soxna Seynabou Njaay sëñ Balla Fagey Njaay mooy baayam soxna Maam Balla Njaay mooy yaayam kon moom njare la ci ñaari wet yépp mi ngi feeñ jamono 1837 ñiy wax 1838 1922 la génn àdduna ci njaareem ci kanam waajuramu tedd wi ci kanam doomam ju tedd gi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom nag soxna Seynabou Njaay dafa doonoon soxna su sàmm ku lewet waaye ku woyof la woon doonoon ku gore ku nangoo liggéey waaye ku dëddu àdduna la woon ku sell ku maandu ku bari woon kersa la dañuy tënk waaye lu ci ne mën nañ cee taxaw ku ami teggin la ku yaru ku rafet jikko gannaaw bu juddu ba rafetee ba àgg ci lool ndax andi naa nasabam léegi man ngaa wax ne Sénégal ku fi am cër rek borom guddi gi di maam Seynabou Njaay bokk na ak yow kon bu alxuraan waxee ne man hamila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun fala nu'iyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun loolu la sëñ Modou Ablaye doon jëmmal mooy sun borom jëf ju baax xàmmeewu ci góor ak jigéen ku jëf rek la xam te ku jëf mu fay la adduna ju jag ak alaxira ju jag moo tax penc mii tey ñu daje fi di ko defaat mooy pencum Ndar Fall te bu ñu waxee Ndar Fall xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall Ndar waaye dem ci sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy taawub Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine sëñ Fallou Fall ak sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak maam Roqeya Fall xam ngeen ne Ndar lañ gënee adduna fa lañ fenn soxna Fat Fall Wàdd kon ñoom fonk kóllëre ñii dañ cee yàgg lool ndax fonk kóllëre am na ñoo xam ne dañ koy jàpp ci doomu aadama rek waaye kóllëre gi nga xam ne moom la Serigne Touba boole woon Cheikh Ibra ak Ndar Cheikh Ibra Ndar du cosaanam njare ki waqe mooy cosaanam fekku fa woon cosaan waaye nag Ndar mooy capitalu sun Afrique soowu jant bii
civilisation Afrique bépp ci wàllu nit ku ñuul ci sun sous-région bii ñu nekk ci Afrique centrale Afrique l'Ouest gii ñu ne ak Afrique centrale Ndar mooy bunt bi. kon Ndar googu dañu daan def kenn ku nekk loo gën a baaxle soo ca noppee bu dee loo liggéey la ba mel na war a mel Ndar nga koy wane jee bu dee looy jaay Ndar nga koy yóbbu. sëñ Cheikh Khadim Fall moom sëñ Khadim moom sëñ Mortala moo agsi léegi noo ngi koy nuyu di ko siyaara bu baax. kon dama bëgg a wax rek ne kon nit ku nekk la nga gën lee nga daan yóbbu Ndar nit ku nekk it la nga gën a fonk moom nga fay yóbbu ndax booba mooy wàccuwaay bi gën a rëy booba ci sun Afrique gi gépp kon loolaa taxoon Serigne Touba bi mu noppee ci Cheikh Ibra yabal ko Ndar kon yabal gi Ndar am na lu ko waral soxna Fat Fall soxna Fati Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Umu Kalsoom Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Bousso Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Cheikh bintu Fall mi nga xam ne mooy tawub sëñ Ibrahima Fall Ndar ñoom ñooñee ña nga ca armée li Guet Ndar ya fa lañ leen denc kon Cheikh Ibra ak njabootam ganee nañu àdduna Ndar waaye ak njabootam it wàcc nañu liggéey ñu denc leen foofu. yàlla dogal nag Serigne Touba bi mu yebalee Cheikh Ibra Ndar it mu dem Loodo bi mu fa ñëwee ci maam Seydil Hadji Malick Loodo la maam Seydil Hadji Malick nekk waaye dafa daan jóge di ñëw di fekk ci Cheikh Ibra Guet Ndar loolu bokk na ci li nga xam ne mag ñi nettali nañu ko ci histoire naka noonu it Cheikh Ibra itam amoon na ay tool fi ñuy wax Boppu Jaara waaye Ndar moom ñu xam ne kër gi mu fa njëkk a am ci Guet Ndar wax nañ ne waa kër Amat Caam ma jaara ñoom ñoo xaaj seen kër jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Cheikh Ibra kër googa da koo defaroon titre foncier mooy école Cheikh Touré tey ci Ndar nga xam ne ba léegi ñu ngi fay jàng ak a jàngale kon cosaan lii moo tax njabootu Sëñ Ibrahima Fall gi fu ñu nekk bàyyiwaale xel barab boobu ba ci dëkk bii ñu nekk di Touba al Maarusa fii di Ndar waaye di Touba noo ngi ñaan kon sun borom fayal nu sëñ Modou Ablaye te fayal nu Sëñ Ibrahima Fall Ndar fayal nu njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gépp noo ngi siyaare waat sëñ Cheikh Bintu bu baax di wàcce sunuy kàddu ci ne ko noo ngi koy jottuli ab nuyoo ak siyaar ak ñaan bu jóge ci sëriñ Abdoul Ahad Cissé sunu kilifa di xalifa sëriñ Mor Mbay Cissé wa baad ixwaani axawaati assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi doomu aadama dafa amul lu dul jëfe ndigal bu fekkee ni ndigal la day jariñ te du lor ante defe naa ni xawoon na ma sànni kàddu ca gannaaw lu am diir waaye nag bu ñu sëriñ bi joxee ndigal jëfe ndigal loola rek moom la ñuy jéem loolu moo tax ñu jël kàddu bi di sànni baat yi ñuy sànni ngir tënk ak xaw bàyyi xel waxtu wi ak mbooloo mi ak kilifa yi kii tax nu daje dey di soxna Seynabu Njaay radiyallahu anha ñu yëkkati kàddu gog cant jëmele ko ci soxna jaaratullahi soxna Maryamu Buso radiyallahu anhuma Cheikh Modou Abdoulahi Fall tànn bis boobu di jottali cant ak ngërëm ak mbégtim soxna Zeynabu Njaay
ci soxna Mariam Bousso soxna Jaaratullahi radiyallahu anhuma sëñ Modou Abdoulaye Fall moomu nga xam ni moo ko taxawal moom de mi ngi tudd Mouhamadul Moustapha ñu tudde ko sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Moustapha Fall ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ñu tudde ko Mouhamadul Moustapha ibn Abdillah kunyatuhu di rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni kon sëñ Modou Abdoulaye Fall mi munta mel nu dut nii mu mel ndax koo xam ni ñaari Moustapha la séq mii di doomi Serigne Touba mii di doomi Abdullahi di Muhammadu Rasulullahi da ngay doon baax ci ndeyjoor doon baax ci càmmoñ mu amoon nag li nga xam ni mooy tax nit baax ku ñu la ni moo la gën te gënu la jikko yaa ko gën yow ndax yonent bi alayhi salaam daf ni taxallaxu bi axlaaqi yonent bi dañu na ngeen fexe ba jikko woo sama jikko mu ni bàkkoog naw sama bopp nag taxul dama bëgg ngeen jëfandikoo ndigalul yàlla ndax yàlla moo ko ni wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na Muhammad ña gënoon a baax lu jiitu ngay ñëw ka ca gën a baax fa mu yem foofa la sag baax tàmbalee ndax baax mooy jikko te yaa gën ñépp jikko moo taxam Sëriñ Tuubaa di wax ni wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubin bila shiqaq Cheikh Modou Abdoulahi mii day dafa defoon ñépp ni boppam walla mu yóbbu ñépp fu mu yóbbuwul boppam naw ñépp bëgg ñépp yërëm ñépp maanaam mu nit lépp luy lor lu bàyyi ko ci doomu aadama ngir jëmmi yàlla Sëriñ Tuubaa nee na boo defee loolu ba noppi nag maa tahabu boo ci noppee bila shiqaq mooy bu benn jullit yëkkati tànkam walla mu ubbi gémmiñam ci làmmiñam di wax walla muy dox loo xam ni day teqale xeetu Muhammadu Rasulullahi wi sëñ Modou Abdoulahi taxawal na ci loolu taxawaay boo xam ni yéeme woon na man def naa émission mu woo ma guddi ni ma dama bëggoon nga waxtaane sëriñ diw ma ni ko yow de loo ma ñaan feeg maa ngi dund danaa ko jéem nit nag jéem la sañ mais def yàlla ko yor mu daldi may xamal ni ma ku baaxee noonu de amut ku ni selle man ne jaamu yàlla maandoo ni bariwut daldi ma ni kookee mu xaddam la bu mag ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu ma xam ni baax ak jikko ju rafet foofu la yem nangu na baaxuk koo xam ni baax ga la xam ak maandu ga doonte ni bokk ñu mbalka mu ñuy naane ci biir kër gi waaye xam na ni ñoo bokk mbalka mu ñuy naane ci pénc mi ndax damay wax ni tariqa kër la lislaam mooy dëkk bi kër yépp ñoo xaj ci dëkk bi waaye dëkk bi moom xajul ci genn kër sëñ Modou Abdoulahi nag yoroon jooju jikko nekkan insaan saabir nit ku mënoon a muñ nekkan nit koo xam ni insaan su rahma doonan ku bari yërmande ay nekkan insaan aadil nekkan nit koo xam ni itam ku maandu woon la waaye itam nekkan nit koo xam ni kii ku tabe la woon la te tabe dafa bokk ci jikko yi nga xam ni am na ñaari nit ñu xaritoo woon yàlla peese leen seeni jëf kenn ki lépp baax ki ci des li ëpp ciy jëfam lépp bon ñu taxaw ku ne di wax sa moroom
kii naa ko demal àjjana ndax mënuma caa dem te demoo ca kon jëlal sama yiw te dem aljanna man ma jël sab safaan te dem ca safaan ba ñu di ko werante ba mu yàgg lool yàlla yebal jibril laajal ma ñee lu ñuy werante moo ko gën a xam jibril ñu ñëw ni ko ku ne ko daal damay bañ kii dem àjjana man may dem safaan ba kenn ko damay bañ a dem àjjana moom it muy dem ca safaan ba mu ñëw ni yàlla ñoom daal ku ne daa yéene moroomam àjjana te bañ mu dem sawara yàlla ni leen ñoom ñépp boole naa leen yóbbu aljanna ja ñuy tudde daaru salaam ndax ñoom dañoo tabe te man yàlla ajwadul jawaadiin man maa gën a tabe way tabe yépp luñ ma defan baal naa leen ko Cheikh Modou Abdoulaye Fall mii noonu la tabam melan noonu la aw làmmiñam rafetewan mësta wax lu dul jariñ mësta jëf lu dul jariñ mësta yéene lu dul jariñ yal na yàlla taas na ci barkeem yal na yàlla xare ko aljanna te yàlla bàyyi fi doomam ju baax jii di Serigne Cheikh Bintou Fall nit ku baax la nit ku yiw la nit ku bëgg lu baax la te li yonent bi wax ni mbindeef yi ñooy njabootug yàlla moom de comprendre na loolu ba ñépp la def mu di ay bokkam ñépp la defi xarit ñépp la bëgg ñépp la àndandool kon nag yal na yàlla dolli ko fan wu gën a gudd fan wu gën a wér bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di gërëm kilifa yi fi teew yépp nag maam Cheikh Ibrahima Fall moom jëmm la joo xam ni damay wax ni lislaam dafa am ñetti masala yoo xam ni dañ koy jàng ci téere yi waaye di si ko jëfandikoo masala bu njëkk bi mooy alxuraan dafa wax ni fankihu maa taaba lakum minan nisaa xam nga bu yeman ci jël leen lu leen neex ci jigéen ñi lu neex waaye takk waaye daf caa teg masna wa sulaasa wa rubaa man ngeen a takk ñaar lu tax néewul benn xam na ni ku benneelu doo ñaareel mu ni man ngeen a takk ñett ba ci ñeent mu ni nag wa man yatahadda hududallah faqad salama nafsahu mu ni nag ku jéggi li yàlla rëdd tooñ nga sa bopp kooku yonent bi moo ko jottali nit ñi ndax alxuraan la te ci moom la doon wàcc moom moomu nu ko jottali nag mu denc fukk ak benn ñaar faatu juróom-ñeent nekk ci loxoom mu yor leen ñu daje ci loxoom waa léegi est-ce que da nga naan alxuraan waxam ji wérul ndax da nga naan yonent bi lim def wérul yaar yooyu loo ci wax dem sawara ndax ka wax yàlla ki jëf muhammada keneen ki moo di yonent bi nee na isal taqal muslimaani bi sayfayhima fal xaatilu maxtuul fal xaatilu wal maxtuulu fi nnaar xiila fa maa baalul maxtuul yaa rasulallah alxaatil yonent ni annahu harisun ala xatli aqihi yonent nee na ñaari jullit bu ñu xeexee ba am ku rey morom ma nee na ki rey day dem sawara ki ñu rey day dem sawara ñu ni kaa déet Muhammad xanaa ki ñu rey ki rey mooy dem sawara waaye ki ñu rey moom dañ ko boom war naa dem àjjana xanaa mu ni déedéet annahu kooku ñu rey harisun amoon na bëgg-bëgg bu tar ala xatli axiihi kon dañ koo jëkk a rey waaye bëggoon naa jëkk a rey te yàlla yéena ji lay xool ba atte ko kon ñoom ñëpp sawara la ñuy dem limaam aliyun karamallahu wajhahu xeex ak soxna Aysa radiyallahu anha aliyun rey na ci sappe Aysa juróom-ñaari téeméer yuy wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah sappe Aysa ak Muawiya rey nañ ci sappe aliyun ñetti téeméer yuy wax laa ilaha illa allah waaw est-ce que sañ ngaa dëkkal aliyun fu dul aljanna est-ce que sañ ngaa dëkkal Aysa fu dul aljanna te pourtant li ñu def ñoom ñaar ñëpp nabil Moustapha da koo tere boobu masala dañ koy jàng mais deesi ci sukkandiku beneen masala bi mooy
yonent bi nee na as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad adima diin nee na julli mooy kenug lislaam képp koo xëy taxawal nga ko taxawal nga lislaam mekk ko bàyyi màbb nga lislaam maam Cheikh Ibra Fall am may goo xam ni ak cërub yàlla ndax nag yaxtasu man yasaau bi rahmatihi wallaahu sul fadlil azim yàlla nee na maam moom yërmande di ko jagleel ku ma neex jagleel na maam Cheikh Ibra Fall lii te ku ko nanguwul dajeeg yàlla tabarakallahu kon yooyu masala nan koy jàng ci këyit yi waaye buñ koy dugal ci xol yi buñ bañee alko tabarakallahu kon daal maam Cheikh Ibra ngi noonu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar a ngi nii guddi gi ñuy fàttaliku di ko bàyyi xel yal nañu yàlla may lépp luñ fi wax yal na ko yàlla nangu luñ ci juum yal nañu ko yàlla jéggal ndax njuum te kat yomb na ci nit ndax même yonent bi nga xam ni maasuum la teewut yàlla doon ko wax laa tuharrik bihi lisaanaka li taajal ndax nag bii inna alayna jamaa wa quraanu kon nag juum yomb na luñ ci juum yal nañu ko yàlla jéggal lu ci doon dëgg def nañ ko àddee soxna Seynabu Njaay ak maam Jaara bu sa Poroxaan radiyallahu anhuma a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim yaa hayyu yaa qayyuum yaa zal jalaali wal ikraam subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wallahu akbar tuuba ilallahi tawbatan nasuhan wa aqbillah wa hayyikum jamii'a ikhwatal muslimiina wal muslimaat wal muridiina wal muridaat wal baay faaliina wal baay faal wa xanikum bi akmali ahsani ataaya wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall ak jëriñam Serigne Cheikh Abdoul Ahad Fall di jaajëfal taalibe yi ak mbokk yi ak wëllëre yi ci gox yi fasantikoo yi nga xam ne si ni bàyyikoo nañ fi wuy si sëriñ bi muy woote bi sëriñ bi nga xam ne si ni sëriñ bi moo ko doon amal ci nekkam amaloon ko ci ndigalu sëriñ Touba Cheikh Salim Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne si ni nekkoon nañ fi jamono yi te sëriñ Mamadou Fall Fadilou Fall nekkoon xalifa ba ba suñ jom yàlla tey jii sëriñ bi wóoyee loolu ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax bi ñu sëñ bi joxee ndigal ñu dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ma àggee leeral ko liggéey bi dañu ma yéen kat da ngeen koy wéyal rek waaye amoon ngeen ci ndigal kon foofu rek la sëriñ bi nekk ànd koog njaboot gépp nag bi sëriñ bi jàppee bis bi kenn ku si ne fa nga ne bàyyi nga la nga doon def muy rakk yi muy seex si muy magi taalibe yi muy wëlëre yi te it nag loolu la alxuraan di wax aw foo bil haadi inal haadi kaana masuula ndax sëriñ bi dafa amoon te wëlëre ci dëkk bii ku ne gis fi jëfam ci buntu kër sëriñ Tuubaa yëpp ku ne gis ni amoon ak niti àdduna yi ak yeneen ñi nga xam ne sax ñu ñoo bokkoon ci yeneen tarixa kon loolu dina yàlla dina jaadu bu wootee tey mbooloo mu toll nii wuy su ko ndax ku ne xam na ni màggal gi dem na ci dimension ñeenti pénc muy fii ci kër gu mag gi ak fee ca péncum sëriñ Cheikh Bint ak fële ca Ndar Fall muy foo xam ne si fépp foo xam ne si njabootu sëriñ bi ña nga fa rek ñoo nga fay def kon loolu ak sant la ak yokku la ndax dañu ko yokkut yaa wàññi waaye kon nattablewul ni sëriñ bi bu fi bàyyi woon benn yokku nañ ko fukk ndax ku gis dal yi ni ñu yokkoo ak mbooloo mi ni ñu yokkoo loolu ak sant la ndax nitu yàlla du taxawandoog jëfam nit buy liggéey day mel ni li ñuy liggéey dañ koy aj bu dëddoo nag ci la ñu wàcc jëf ji kon kenn nattablewul ni sëriñ mu rab la yàlla fay na ko loolu moom mbir la moo xam ne si ni àdduna tënk seen bët kon nag ginnaaw loolu ñu ngi sant autorités yi nga xam ne si ni li nga xam ne war na ci bépp citoyen ak bépp doomu aadama kii nañ ko ak ñun matale nañ ko muy ñi nga xam ne si ñoo ne si dëkk bi jot ay instruction jóge ci gouverneur de la région ba ca ministre de l'intérieur ba ci président de la république kon loolu bu amee sëriñ mi leen sant di leen jaajëfal ndax loo xam ne lu leen war la ñoo xam ne warloo nañ ko te tegoon nañ ko kon bu demee noonu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant section yi nag yi nga xam ne ñi ngi ci gox yi fasantikoo yi te sëriñ bi taxawaloon ko ci ndigal boole woon nag sëriñ Abdoulaat sëriñ Cheikh yeesalaat loolu ci taalibe yëpp kenn ko ci ne nag seeg jaayalante fe nga yem ci sëriñ bi rek foofu la sëriñ bi yem ci yow ndax ku ne xam na ni maam Seynabou Ndiaye mooy waajuru maam Serigne Fall te sëriñ bi waxoon na ni
maam Seynabou Ndiaye amul bis maam Seynabou Ndiaye day delloo njukkal maam Jaaratullahi Bousso Mariam ndax ñaar ñooñu buñ fekkante woon jamono kenn ki war naa mën delloo njukkal moroom kenn ki kon loolu la sëñ bi sant sëriñ Sall nag waxoon ci wax ju kawe wax joo xam ne si duñ jug du si des suñ bët mu ne dina àgg fu kawe kon bépp taalibe bu benn bu si ne rek nay jaayante lu mu defoon ren bu déwénee mu yokk ko te xam ne sëriñ bi moom naxul kenn ku si ne rek boo yokkee si sëriñ bi xam nga ne di nga yokk si sa bopp ndax yoonu murid moom jaayalante fu mu àgg moo ko fa àggale ndax ku ne xam ne ni yoonu murid bi mu taxawee léegi kenn muyu leen dara lépp lu ñu am ñoo ko liggéeyal seen bopp kon daal sëriñ mi ngi mu jàpp njabootu sëñ Modou Abdoulaye kum ci gis goo gën a nekk ndaw la gën a fonk ku gën a nekk mag mu jox la sa wàccuwaay day dimbali ñëpp bay dimbali taalibe yi sëriñ Sidi Diop mu ngi nii toog jërëjëf sëriñ Seex ñëpp dinañ ñëw xam nga lu tax sa baay ba dala fee bàyyi nga mat ko sëkk ànd ak say rakk ñoom ñëpp ñu bëgg la nga nekk ci sa ndigalu waajur yi ci sa fit ak sa jàmbaar ak sa dogu ak sa pastef waaye sa dëggal sëriñ Tuubaa waaye ki nga wuutu kenn mënu ko wuutu ko dul yow moo ne waa sama ginnaaw seex laa ci wóolu sama ginnaaw seex rek laa ci wóolu seex mate nga ko sëkk yàlla na ànd bi yàgg sëñ Matar wax nañu ministre Dame Diop ci njiitalu Mbaye Dieng sëñ Issa Alima Diop moo mujje maam Seynabou Ndiaye am ci soxna Astu Diop soxna Astu Diop moom lañ jox sëñ Daaru Assane Ndiaye mu am ci sëñ Ibra Astu Ndiaye mi ngi si am ci soxna Boussa Ndiaye am ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye soxna Boussa Ndiaye moom lañ jox sëñ Seydou Dior mu am sëñ Ba Abdou Mar Mbacke ak sëñ Mbaye Mbacke jaaxal muy njëriñ yàlla te yàlla tas neer mooy gànjoon danga naan yoro njëri faal ne piran njëri faal rek moom ngay wax ñoo tasaaroo Kajoor sañ ci colom sañ ci ndaat sañ ci tuube sañ ci turaatumaan sañ ci palmeew sañ ci ñonge sañ ci ngidis muy paaleen tedd njëri faal mu ngi sosu ci 1400 la njëri faal sosu mooy la bataille de Dank dirigée par Amadou Ngoné Sabel muy jàmbaar nag di Cheikh Ibra Fall way wii Cheikh Abdou laay laxat sa way jur wa da koo bëggoon lool Cheikh Ibra dafa ne man baara doomi njàmmem Touba Fall may xam le lamp bàyyi Moustapha Fall ku mën a way na jóg te way Baabul Muridiin ku mën la way na déglu te daw pexe marit ku xam te xàmmee war a tagg làmp lu fi taxaw di leen ki lee ko samp ma jox la fiy firnde yow yu tax nga gore ci làmp Fall kii doon waxte ak njare Cheikh Ibra Fall moo di rijaalullaahi moo jóg di wut ba gis ahlullaahi ba mu gisee Cheikh Bamba daa nërmeelu jébbal ko boppam kii laa wóolu te ñàkkat julleet jébbuloo boole joxe yoon woowu te xaw ba yegg foo ci doxe Cheikh Bamba aw yoonu kitaabul xaqi di ko durus di julli ci xayril xalqi Cheikh Ibra Fall jébbulu boole joxe yii ngir la xaw raw ñépp moo rëy pexe kii yee dem ci géej ga jëfal rasuulu kii yee dem ci jéeri jëf li wacci laahi kii yee dem ci géej ga woote ay màggal kii yee dem ci jéeri di toggi ñami jébbal nan sant Lamp Fall mi feeñal Bamba yowmal xiyaamati ñu féewaloog san ba safaan ba nan sant Cheikh Bamba mi dem maa yomba ngir dinu xett li nu tàggoog san ba Ababacar moo njëkk a gëm Rasuulu waaye Cheikh Ibra Fall la jëf lu dootu suulu Mouhamadou Abdoulahi rek laay wax mooy première édition Mame Seynabou Ndiaye 96 laa njëkk a tourné émission RTS ma xëyee kër sëñ Cheikh nuyu ko fii mu ne ma Saliou ma ne ko Fall mu ne ma Cheikh Ibra Fall la fi ñëw bii ci kër gii ànd ak sëñ Ablaye Fall ndax ne ma Muudu Ablaye ma ne ko Fall mu ne mën a soxna Seynabou Ndiaye sant soxna Jaara mi première édition màggalu Mame Seynabou Ndiaye 96
cay màggal yañ ci njëkk a togg jébbul lañ ko bayee may law be mais ko bay ma nga ne bokkoon ci dong tër bi waaw dama bëgg ñu jox ko addiya maam Cheikh Ibra barki sëñ Modou Ablaye addiyam laa bëgg ñu jox ko ngir jimu sëñ Cheikh Ibra sëñ Cheikh Bintu mii nañ ko jox addiya sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sëñ Saliou mii la Cheikh Ibra Fall wala sëriñ Ablaye Fall Ndar mi meññ seen wayjur sëriñ Modou Ablaye mi sos màggal gii sëñ Mor dangaa wax sànq ne Ndar la gane àdduna wax nga dëgg sëñ Bamba dafa defal Cheikh Ibra Fall ba mu jag marchandise nag boo koy exposé da nga koy yóbbu ci taax te booba Ndar mooy réew mi mooy capital ndax booba ñeenti capital moo am mooy Saint-Louis Rufisque Dakar Gorée 1441 la portugais yi dugg Ndar ñoo ko njëkk a coloniser anglais yi dugg fa espagnol yi dugg fa anglais yi dugg fa France moo colonisé moo dugg Ndar définitivement 1445 muy Saint-Louis du Sénégal sëñ Touba wàcce Cheikh Ibra Fall ci daara ji yebal ko Ndar wax naa ko ba tey dafa bind ñetti del woo mag ñi werante ji da Cheikh Ibra bind ñetti del Cheikh Ibra daan tekk daan ne sëñ Bamba nee na Ndar mbaa Ndakaar waaye Ndar la wax de ku déggoon Cheikh Ibra dafa ne Ndar mbaa Ndakaar waaye doom Ndar la wax de mas na maa laaj nag sëñ Modou Ablaye kàddu boo xam ne dama ko ne damay bañ di waxtaan di ko wax mu ne waaw ma ne ko dégg naa ñu ne Cheikh Ibra Fall ku mu mas a wax danaan doom man nag bëggu may waxtaan di ko wax mu ne ma Saliou wax nga dëgg mat naa laaj waaye Cheikh Ibra Fall ne ne ku dul sëñ Bamba moo la mat suñu borom dee ko wax sëñ Modou Ablaye nee na Cheikh Ibra Fall nee na ku dul sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall mat suñu borom moo la mat suñu borom sëñ Modou Ablaye ma ko wax ndax dama ko ne damay bañ di wax naan Cheikh Ibra daana wax doom mu ne ma dee ko wax nga dëgg waaye Ndar la dëkk loo da get Ndar la Cheikh Ibra Fall ñëw dëkk te digg xolu Ndar am gaal am boutique ami tool moo tax Cheikh Ibra Fall facteur de développement la woon ku bëgg a développer am réew da ngay roy ci philosophie maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ba mu dëkkee Ndar moom amoon nay tool bopp jaara di fa bay yoroon nay gaal yuy napp amoon nay boutique yuy jaay amoon nay Baay Faal yuy ràbb ay tisi amoon nay Baay Faal yuy jaay café amoon nay Baay Faal yuy ñëw ay saak deful woon majjaal muy dund majjaal dongo bi ko war a def mooy dongo bi takk der nekk ca daara ja café nga jeex suukar sa jeex dongo yaraf le mbaa ñu feebar mu génn majjaal dellu daara ja noonu la Cheikh Ibra Fall dundee Sëriñ Fallu juddoo Ndar soxna Roqee juddoo Ndar Sëriñ Fallu Fall juddoo Ndar muy taawu Cheikh Ibra wax nga dëgg Cheikh Ibra Fall nag daa am ñaari Fat Fall Cheikh dafa am sëriñu Baay Fall bu ma ko mas a wax ma ne ko ñaari Fat Fall Cheikh moo am dafa am Fat Fall Cheikh mu mag am Fat Fall Cheikh mu ndaw ma ne ko Fat Fall Cheikh mu mag moom la Cheikh Ibra Fall jël jox ko sëñ Mën Njaay julli mu am ca sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Moor Ndiaye ak sëñ Mouhamadan Ndiaye sëñ Cheikh Ndiaye moomu mook sëñ Moo Taala Fall ñoo bokk ak mu nu nelaw bokkul ak sëñ Cheikh soxna Fat Fall Cheikh mi ñu denc Ndar Caaka Ndiaye moom ak soxna Bousso ak soxna Umu Kalsoom soxna Bousso nag ma fa nekk ak sëriñ Mbàkke Fall Xari Jóob ñoo bokk ndey sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob Cheikh Ibra Fall Maam Moor Jaara la ko tuddee mooy bàyyi sëñ Basiiru Fall alxuraan Xari Jóob ndeyam Lat Joor a ko jur Cheikh Ibra dëkk Ndar sëriñ mu deb laay waaw kay di kenn nag daana wax baat bu am solo Cheikh Abdou mii bokk na ci ñu ko enregistré wa waahidun ma lahu min insaan walam yazal jalla azima saxni bayit boobu sëriñ bi daana ko wax kii damay boo leen dégloo ci audio yu mujj yi bi sëriñ bi tàggu dafa wax ne Cheikh Abdou Fall damay dem Cheikh Abdou fii moo ne ko déedéet bàyyi ñu demal la mu ne ko déedéet Cheikh Abdou bëgguma lekk seen jamono
matal naa sëkk damay dem bàyyi leen ma dem ngeen dese liggéey bi liggéey ko Cheikh Abdou mi tontu na waxi sëriñ boobu ci audio yi mu ngi ci audio yi di daw muy wax ci sëñ Modou Ablaye wax mujj wax ci kaw suuf na damay dem Cheikh Abdou Fall mii wax na ne bàyyi ñu dem na ngeen vérifié waa audio yi da ngeen ko dégg muy ku jubóog boromam di ku baax di ku tabe di ku gore di ku jàmbaare di ku ragal yàlla di ku am baatin ku jubóog suñu borom ku jubóog Cheikh Abdoulaye Fall Ndar Baye Mbaye Diop kër Assane nee na ma mas na maa àgg sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci njaarim na ko sëñ Abdoulaye mu ne ko mu ne ko damaa bëgg soo jurul sëñ Modou Abdoulaye nii nga xam ne ma juróo ko ma bala te féeteeg moom mu ne ko Mbaye Diop daal yaa ñàkk xam rek Modou Abdoulaye mii bu ngeen ma noppee gis jaxase naa sama mbir ak mbiram bu ngeen ma noppee gis mooy man maay moom daal ne Modou Abdoulaye mii ba yàlla defee ci moom armée li ñu romb ñu jéggal seen borom du tey maa ànd ak moom ci réew mi ñuy dox du ma wax armée ya maa ànd ak moom ci réew mi bay dox oto yi gaare mu ne ma saa yu tibbal suuf ma tibb suuf sama kaar ñëw sukk ci wetam mu ñaan ba noppi dama sotti ko ci armée yi ñu sotti ko ci armée yi oto yi taar ma ne ana Xaadim Pen ma ne ko Xaadim Pen de waa armée yi dañ leen doon duma waaye sëñ bi dimbali ma leen ndax déggoon naa sëñ Ablaye wax ne sëñ Modou Ablaye armée yi mu romb ñu jéggal seen borom te sëñ bi armée yi mu romb taxaw cortège bi taxaw murid yi sikkar mu tibb suuf ñaan ci ñu yóbbu ko ci armée yi sotti ci sëñ bi départ taxaw ci daan fay gi armée lii dañ leen doon duma muy ku baax sëñ jiili jërëjëf Fall yàgg jërëjëf sëñ Modou Ablaye day kenn woyoon naa ko damaa waxoon ne jëfal na lislaam siggal na yoon wi mu ne su koo jam jëfal na yoon wi lu mu am def na ko ci diine Ahmadou laa wax moo jëfal diine daal ne ka yaxaloon waxtaanu murit saadix fekk na bàyyam ndaw murit saadix moo woote soxna Seynabou Ndiaye ak màggal Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar moo jëf ba àggal moo woote soxna Seynabou Ndiaye ak màggal Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar moo jëf ba àggal waaye murit yi dund ni mu neexee nga mën a taxaw ci kaw suuf wax ñépp di la dégg nga ne juboo naa ak sama borom man ba bu ma neexoon dund téeméeri at waaye lànk naa damay dem ana ku ma sa wax loolu ci kaw suuf musu leen koo dégg musu leen koo dégg te du ngeen ko dégg mukk gaa yi sa bëñ bi metti mbaa ngi siguru yuuxu ngay fanaanoo waaye bu ma neexoon juboo naa ak sunu borom la wax ba bu ma neexoon dund téeméeri at waaye bëggatuma fee def dara damay dem loolu ku amul mawhiba ilahiyya ji arab di wax amoo ko damaa wax ne lim faj ci dof ci réew mii mënee su koo way xajul ci way nii ku laaj gaa ku weddi laajal gaa ña nekkoon njaaréem fa daaray Ndar Faal gëléem xam na tàngal du ma wax lim ngir du ma lim ngir lee maa wax joote ndax xam naa ne wure bokkiwul ak yoote gaa ña ci réew mi loolu ku jubóowul ak sa borom doo ko def dañoo màggal maam Seynabou Ndiaye fii ba ne suba sa sëriñ bi tëj juróom benni fan wala juróom-ñaari fan si ñëpp laxate ngi ni toog de du ma ko neel mukk de man du ma sosol sëñ Modou Ablaye mukk du ma ko xolul dëkk sëñ laata ngi ni toog de sëñ Abdou Lahad at mi soxna Faat ja di nelaw sëñ bi tëj na fii lu ma fukki fan yoo xam ne ubbiwul am na bis ma ne Xaadim Pen tey ñoo dem ci palanteer bi yëkkat tur yàlla ndax sëriñ bi ubbi dañ koo nësal sëñ bi ne kàcc ci palanteer bi dugal bopp bi ne ma saali ma ne faa mu ne ma si karoo ma ne daw ma fenn maa ngi fi de fukki fan ak benn daal di tijji xees pecc bopp bi weex tàll ñu indi yaa fat ja tey ci suba ñu indi yaa fat ja fii muy ndey sëñ Cheikh fat ja sëñ bi ne ma saaliw ma ne ko faal mu ne ma ruug soxna fat ja gi damay tàggu fan nii yëpp ma yërëm soxna daba ñoom yërëm jigéen ñi mu nekkoon de xamaa ne dana dem te danañ wéet ma tëj fii waaye ma ne sëñ bi ku jël lépp dan lay dab ku jël lépp dan lay dab mësumaa gis ku jubóog sëñ Modou Ablaye ku jubóog borom ni sëñ Modou Ablaye mësuma koo gis
loo ko laaj mu laaj ko borom daa nga ñëw ne ko addee mbir sàngam laa soxna mu ne tekk ba mu yàgg mu ne loolu Cheikh Ibra Fall laa koy laaj mbaa mu teen gëm ba mu yàgg mu ne loolu de Sëñ Ablaye Fall Ndar def na ko Sidi Diop xam nga ci dara daana laaj mës na maa laaj ne ma bàyyi diw tëkk sàngam anamu daa faatu mu ne ko ah dégguma ko defaal gëj naa koy gis de ci suba sañu indi ko mu woolu ma Ndar Fall ma ñëw wuyu su mu ne waaw kon àndal ak rob bi àndal ak sa baay moom nga bokk ci ñu koy taxaw dama koo laaj tàkkusaan ba sa ñu indi ko si bi gëj na koo gis fukki at daa jekki-jekki dama xam nga sa baay diw ma ne ko xam naa ko mu ne ma gëj naa koo gis de ma ne ko waaw Fall mu ne ma dangaa daa Fall ma ne ko bu suba ko dégguma ko defaal ci suba sañu indi ko mu woolu ma Ndar Fall kër sëñ Cheikh ma wuyu ji mu ne ma àndal ci rob bi taxaw sa baay diw moomu loolu ko amul bàccin jiwoo ak suñu borom mënoo ko moo tax ma wax ne daana yokk fanu kuy bëgg a faaju daana yokk fanu kuy bëgg a faatu mbaa mu fa tàbbal mbiram mbaa mu fa ku jël tàbbal ajana kii mbiram daa yaatu daana yokk fanu kuy bëgg a faatu mbaa mu jël ko tàbbal ajana kii mbiram daa yaatu nit ñëw na nuyu ko du ma wax turam nit ñëw na nuyu ko ba jóg di dem mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko buubal mbaar mi mu buub mbaar mu ne ko yendu ko foofu yendul foofu mu yendu fa ba timis mu woo ma ne ma neel sëñ bi damay ñibbi ma ne na sëñ bi nee na bàyyi diw ne na day ñibbi mu ne ma xée ne ko na toog ma ñëw ne ko sëñ bi nee na nga toog mu delluwaat ba timis yi maase mu ñëwaat ne ma damaa bëgg a ñibbi ma dem sëñ bi ne ko ne diw ne day bëgg a ñibbi mu ne ma ah kon woo ko mu ñëw ma woo ko mu ñëw sëñ bi yeewe ko mu génn njaay rek oto bi def tunnel wëlbatiku ñetti yoon toog mu wàcc fa xasu taalaat oto bi ñëw àggul këram daal dawalaat oto bi ñëw France jànnatu fekk sëñ bi tëj fii ci kër Serigne Cheikh damay bañ faal mu yàgg te ku jël lépp ñu daf la waaye Serigne mu dëb lay faal Ndar kenn du moom doon na wax ne su ngeen ma noppee gis ngeen may xam daal ne sama gannaaw mooy ëpp doole fuuf sama kanam wax naa ba tàyyi ne noble la intellectuel la tubaab ba ne woon Cheikh Ibra Fall il est remarquablement intelligent moo dal sëñ Modou Laye mu ñàkk ñaan bëgg ñëpp di xaritu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di xaritu ma Abdou Aziz Sy mi nga xam ne ñoo bokk Jolof ndax jaxul la ko war mooy ndey Aram Seck ma jur maam Faati ko war bul sikk jaxul la ko ca Jolof mooy ndey Aram Seck may ndey maam Faati ko war ma jur sëñ Modou Laye bul ko sikk maa woy loolu Jolof mooy njare soo bëggee génnee Jolof njare da nga naan li ci cukli njiglaan sare njaajaan njaay ne alburi ne Abu Darda fa la Cheikh Ibra Fall bokk foofu nga koy génne ci njaajaan njaay fa ngay génne alburi moo tax Jóob Kabar Njaay Buso Neufeur Lakoor Ñang dépp Jolof lañ maam Abu Darda misatu ci maam Ndemba Njare Yàlla mooy seen maam te mooy réew mi loolu mooy réew mi noo ngi ñaan ci barke sëñ Modou Laye Fall sunu borom yàgg la Fall ci wéral la te dëëral la nettali naa ko ci ngoon du ma daj du ko nettali su may wax sama diggante ak sëñ Cheikh nit ñi dañoo bëgg jàpp ne dafay am lu may wane amul lu may wane xam nga lu tax 85 lañu sëñ Modou Laye recommandé nu ànd damay rus sax wax loolu ndax dañuy jàpp ne dama koy wax ngir dara waaye wallaahu yashhad sunu borom rek mooy seede te wa maa ya'malu wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa duñ seede mukk lu ñu xam netti naa ko sànq ci ngoon danaa ko waxaat ndax télévision yi moo tax dañoo sanc daaray Ndoos ca Bambey ñu yendu fa ba ngoon jot ñu déparé Njaaréem man sëñ Cheikh mii
sëñ Jiili Ami Kolle Moodu Ñing astaxfirullah sëñ Jiili Kine ak sëñ Moodu Ñing Mbuur ñu dugg ci 505 sëñ Jiili Kine ñu gaare station Shell bi ci Njaaréem minicar topp kawam suñ oto ab taxi topp waa ji moytu taxi bi camion ciment moo jóge Dakar télévision yooyu tax may wax lii de camion ciment moo jóge Dakar moytu taxi bi saar mu moytu minicar bi fekk na mu taxaw mu mbëkk 505 sëñ Jiili Kine bi feu arrière bi ak feu avant bi taqaloo ne kàpp oto bi mel ni xottu almet boo moxoñ sëñ Jiili wàcc jël tournevis dugal ko ci verre yi verre yi tuur ci kaw mu wiiri dugal tournevis ci bunt bi ma féete verre yi tuuru sëñ Moodu Ñing Mbuur côtéem dara sikku ci mu wàcc ma wàcc sëñ Jiili ne ma mbaa gaañu woo ma ne ko Fall ma faatu ngeen liggéey Cheikh Fall moo gën may dund oto ba dawul dañ koo lonk xam nga téléphone yi dañ fa gaaw am ko woo sur le coup sëñ bi ne ko sëñ Jiili Kine ak sëñ Cheikh Bintu ak Saliou Ndiaye ak sëñ Moodu Ñing Mbuur soge nañ Njaaréem sëñ bi woo ma sama téléphone sonné ma décroché ma ne ma kooku Saliou ma ne ko Fall mu ne ma foo ne ma ne ko maa ngi Njaaréem mu ne ma damaa dégg ne da nga naa am oto dana naa laal ma ne ko waaw mu ne ma loo jàpp bàyyi ko te wuy si ma bàyyi ko Njaaréem ñëw kër damaa ñëw fekk ko ci xarukaayu matt bi fii mu toog naka laa ko jub mu jóg toog oustaz la ma daan wax bi may tëll ma ne ma kooku oustaz ma ne ko waaw mu daal di muuñ ne ma xéexée ne ma waaw damaa dégg seen oto ba oto da koo laal ma ne ko waaw mu mën a sëñ Jiili ma ne ko ma nga fa mu mën a Cheikh Fall la ko doon wax mu mën a Cheikh Fall ma ne ko ma nga fa mu ne ma yéen a àndoon de ma ne ko waaw Fall mu ne ma waaw Saliou ma ne ko Fall mu ne ma kenn du am sa baay bëgg koo ñàkk te Jiili Kine bi sama baay nelawee la gane àdduna ma tudde ko sama baay sëñ Ablaye Fall ma sëgg daal di jooy waaye bëgguma mu xam ko daal di ne waaw Fall mu ne waaye Cheikh Bintu moo may doon faatoo gudde daal di ma ne seere nga ciy doon ni ma jógal ñibbi kon maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall si bi jóg Allemagne jërëjëf yow jàmbaari sëñ Modou Ablaye nga jàmbaari kër Cheikh Ibrahima Fall jàmbaari yoonu murid nga ndax li ngay def ci yoonu murid sëñ si jóg Allemagne nii keroog ba ñuy bëggee tëj kër sëñ Tuubaa ca Allemagne muy jar millions yu bari moo xaaju fukki million téeméeri million ak lu topp téeméeri million Sidi Diop Allemagne mi keroog bañ ma goon nangi ko sëñ Tuubaa ca Allemagne téeméeri million li ñu koy teg ci taabal bi nekk sëñ Tuubaa kenn du ko tëj Sidi Diop Allemagne moo defar barabu maam Ahmadou Rokhaya Fall ca njëriñ kër Saali Sidi Gise Diop mii baayam Cheikh Diop baayam baay Cheikh Diop la baayam tudd baay Cheikh Diop baay Masamba Diop la tudd baayam baay Masamba Diop la tudd Ndar la dëkk Cheikh Ibrahima jëlee Ndar indi leen Njaaréem Sidi Gise nii baayam baay Cheikh Diop la tudd baay Cheikh Diop baay Masamba Diop moo ko tudd baay Masamba Diop Cheikh Ibrahima ko jëlee Ndar indi ko Njaaréem moo tax ñu dëkk Njaaréem ñoom ñii waaye ay ndar-ndar la maa ngi ñaan tëjee si Bamba ak Cheikh Fall seen fan gudd te ànd ak wér damay bañ ñu gën a yàgg Fall ndax sañoon bu ma sañoon boo ma nee wéyal ma wéy ba suba waaye ku jël lépp ñu dab la waaye yàlla soo fan gudd yaag sa jëwriñ ji Cheikh Abdoulaye Lahad Fall ak mbooleem koo bokk ak Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu dañ nag di fàttaliku ku baax di kenn ci jàmbaar yi muy soxna Jee Njaay moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ñun ñibbi ci ngërëmal Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar bu yàggul nga xam ne moom la Serigne Modou Abdoulaye njëkk a denc muy soxnaam sëriñ bi nee na ma bi ma Serigne Abdoulaye Fall Ndar sañtene Mbaba Garaas yaa Jee Njaay laa fa njëkk a yóbbu ñu bokk fa nekk ñun ñaar mu wàcc liggéey bu yàggut yaay Jee Njaay moo doon way juru Serigne Jiili Fall mii taawu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar maam Cheikh Fall topp ca soxna Ndey Fall topp ca sëñ Cheikh mi topp ci kon noo ngi ñaan ci barke Serigne Abdoulaye Fall Ndar sunu borom yàggal fi mboolem njaboot di Fall